yomb na rajje yomb na tas parte waaye xam nga lu jafe génn ci xolu jaam ñi président Ousmane Sonko ndax yàlla moo ko ci def te yàlla noppi na ci moom moo tax yëf yi ku yabu nang ci rafet ta bañ cee ñaaw kàddu yu jërul muy gudd jot amul fenn te ñi ngi ci ay liggéey jërëjëf soxna si. Sonko gañe na sax xam nga Sonko gañe na ba pare ñu yàq ay këyitam demul élection boo gàttee xel da nga naan laa demul élection yàq nañ ay këyitam damay wax rek loolu du am Sonko nan la gañee tey ndaw ñi ak donga daara yi ak ñii ci dëkk bi nii ñu jógee seen xel yi yeewu ñu xam li nekk ci seeni réew politiciens yii di ñu nax ñu bañ ko loolu kan moo ko tàggat ci ndaw ñi mooy président Ousmane Sonko lenn la desee ak ñun ñuy dem ci palais bi te loolu ci kattanuk yàlla fii ak yàlla mi ngi koy jox bakkanam ci kattanuk suñu borom dinañ ci yegg mais xëccoowuñu yàlla dara te lu am yàlla la waaye Sonko dafa nekk nit koo xam ne bu ko Sénégal xamoon jàpp naa ne moo tax gis nga Sénégal meneen musibam naaru laay dana fi ñëw maa la ko wax de moo am de puisque kii ngeen dugal ci kaso bi bu ngeen ko xamoon yaakaar naa ne waaye moom de daa am yërmande moo tax lu baree bari boo koy wax ñi xamut ak ñi dul siifur ak ñi dul liggéey ci wàllum yëf dañ naan kii lii lan la mais Sonko bu ko Sénégal yi xamoon dañ koy waggar bir na ma ne bu feeñoon ci beneen pays danañ ko téewee neneen mais ku fi mas a woote woo lu baax rek sonn nga tàmbalil nag ñii rey nañ leen ñii tëj nañ leen ñii fekkiwuñ ko moom nag tëj kasoom dafa bokk ci yoonu paleem wasalaamualeykum wa rahmatullah